kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kër yërmande di pouponnière bu Ndella Madior Diouf bi la fa xew du jàmm pouponnière de l'horreur la ko Libération tudde mi ngi ñuy wax it ne 2022 ba léegi pouponnière baa ngay dox amuti këyit amul autorisation anam ya muy doxee dara ci leerul liir ya ñu fa yóbbit kenn tanewula ci yenn condition lañ leen fa tëye li ñu ne dafa am ñaari liir yu faatu ca pouponnière ba ndax ñàkk toppatoo Libération ne nañu looleet lu am la am na benn femme bu ko plainte moom Ndella Madior Diouf ndax femme bi da koo dénkoon doomam demoon di ko jëli Ndella di ko laajub xaalis liir yu muy jël di leen jox turi nit ñi siiw Ndella Madior Diouf nee na ambiance la ci jublu waaye loolee yéen a kaay bi mi ngi ñuy wax ne enquêteurs yi gëmuñu ko li ñu jàpp mooy ay tappale la ak i njubla ngir wut ci xaalis bébé yamu yoroon ca pouponnière ba Libération nee nañu service yu ministère de la femme dem nañu démb jëli leen L'Observateur nañu ñeen fukki liir ak juróom-ñett ñoo newoon ca pouponnière ba ñoom ñëpp la ñu jëli démb ñii ñu yóbbu leen Gaspard Camara ña ci des ñu yóbbu leen ci Albert Royer Ndella Madior Diouf mi lañ yoroon moom ma nga ñu tëye police waa sûreté urbaine ñoo gontu këram démb dem jëli ko procureur de la république moo ne ñoom Bara Sangaré di waa sûreté urbaine ñu jug lijjanti la fa xew waa sûreté urbaine yebal fa gaay yi commissaire Florence Mendy di waa brigade de mœurs jamono ji moom Ndella Madior Diouf L'Observateur nee nañu ma nga ñu garde à vue ñi doon liggéey ca pouponnière ba ak parents yi moom liir ya fa nekkoon ñoom it woolu nañu leen ci sûreté urbaine ngirub enquête dina kay bind ci xëtamu njëkk ne Ndella Madior Diouf mi ngi ci guuta homicide involontaire Les Échos nee nañu bokk na ci li ñu ko jàppe ndax am na ñaari liir yu faatu ca pouponnière boobu di kër yërmande moom borom kër yërmande di Ndella Madior Diouf yéen kay mi ngi ñuy waxit ne ma nga ñu tëye te garde à vue te bu ko yoon yërëmul kaso la jëm ñu demaat ci L'Observateur xooli mbir meneen mu garaw mu xëyee ci xëtamu njëkk bee bayo benn waay la bu am fanweeri at ak juróom maanaam 35 ans yore benn internat ca jaxaay moom waa ji ma nga ca loxo yoon viol lañu koy tuumal ndax nee nañu dafa am lu toll ci juróom-ñeenti xale yu jigéen yu mu tëddee ca internat ba ca néegam la leen daan dugal diw leen saafara yegg ci seen kaw ba noppi forcé leen ñu jël ay contraception ngir ñu bañ a biir yéenekaay yi tey yi politique bari na ci ñu bari ci ñoom xëy nañu ak ñun ci Amadou Ba candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi waa këram yi daje woon démb ngir doon ko investir Soleil national bi ne Alliance pour la République di APR investir nañu Amadou Ba président Macky Sall ma teewoon ndaje ma ay kàddum ci xët mu njëkk journal bi muy wax ne ndam li mi ngi ci suñu kanam ndax xaal nañu yoon yi ba mu leer Moustapha Niass borom AFP ni ñu ci xët mu njëkk journal bi élection présidentielle yi di ñëw dañ ko war a gagner au premier tour njiital parti socialiste di Aminata Mbengue Ndiaye moom it Soleil national nee nañu engagé wu na ngir wàcc ci terrain bi ngir ñu am ndam am naa yàqin lu wér ci ne dinaa ko indil coalition bi kàdduy Amadou Ba la ci xët mu njëkku yéenekaay bi l'info nañu waa APR armé nañu seen candidat bi Amadou Ba Sud Quotidien nañu ginnaaw waa parti socialiste ak waa AFP waa APR takkal nañu Amadou Ba jaaj yi démb journal Le Témoin bind ne waa APR investi nañu seen waaji Amadou Ba ci anam wu rëy dans la ferveur direct news ne ko mukk ferveur kay amu ci investi nañu ko démb waaye ci sobriété ci lañu ko investir congrès d'investiture bu APR bi woon démb ak la fa xew journal Bës Bi Le Jour xëy na ci dellu si ak ñun mi ngi ñuy xamal ne Amadou Ba nee na bu falo ci continuité ca lay dox muy diggam ak Benno Bokk Yaakaar di diggam ak PSE di plan Sénégal émergent Macky Sall xamle fa ne nguur yàlla koy joxe liggéey naa ci réew mi lu rëy bilan exceptionnel waaye nag bilan bi manees na koo gën a ñoŋal yéenekaay bi mi ngi ñuy yegget kàdduy Mame Mbaye Niang yu mu wax mu di moom Mame Mbaye Niang du bokk ci ñuy soutenir Amadou Ba du ko jàppale tey du ko jàppale ëllëg point actu gis ne Mame Mbaye Niang bàyyi nañ ko ci lu ko neex yamu rekk ci doonub électron libre waaye ab électron trop libre Amadou Ba bu ñu ko éliminé ci premier tour bi du ma bett Aly Ngouille Ndiaye moo ko wax ci waxtaan yi mu xëy def ak waa L'Observateur ca waxtaan wayit ma nga fay indi ay tontu ci li ko Diop Jama di maître Moussa Diop tuumal Aly Ngouille Ndiaye nee na du taxaw di sosal ay nit mooy tax kenn di gagné lenn